dal leen jaamu seen chaîne YouTube Mawahibou TV. leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jaam. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. gannaaw ba sante buur bi yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen baalu xaq bu baax di sàkk ngeen baal ñu xaq bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di sàkk ngeen ñaanal ñu jàmm bu baax. bu ko defee ñu ñëwaat dafa ak fàttali diggante jullit bi ak mbokkum jullitam. point bi nga xam ne ñëwoon nañ tey ngir fàttali ko moo di ahkaamul buyon atte yi dox ci diggante jaay ak jënd ndax ku ne xam ne nit ki saa yu xëyee mi ngi yëngu ci yu mel noonu li ëpp ci activité nit ñi daanaka lool la jaay ak jënd kon baax na nit ki xam li nga xam ne moom la nekk li ko ci yàlla digal mu def ko lim ko ci tere moo daal koy bàyyi. waaye bala ñoo dugg ci waxtaan wi ñu dolli ñaanal sunu mbokkum sëriñu daara wala sunu mbokkum taalibe jullit boo xam ne mi ngi ci ay xat-xat sunu boroom subhanahu wa taala teggi ko xat-xat yooyu ak natt yooyu te moo di sëriñ Moustapha Sam bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi jàngale diine ci dëkk bi bokk ci ñi nga xam ne tamit ñëpp bàyyi na leen xel ginnaaw jàppante boo xam ne wala bokk ay nit ñoo xam ne amoon nañ yéene ngir jël alalam muy topp ca ginnaaw alal ja ban tegal ko ca ay tuuma yoo xam ni tuuma yoo xam ne du dëgg waaye teewul mu nekk ci loxoy yoon dañuy ñaan buur subhanahu wa taala mu daal leen koy teggi xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Hurayra laajoon na ko suñ jëlee sama alal nan laa war a def mu ne demal nga dabu ci ko mu ne ko su ma ko dabu jee ba faat ca nit nag mu ne ko ka nga faat safara la jëm mu ne ko suñ ma faatee nag mu ne ko suñ la faatee àjjana nga jëm kon farata la ci jullit bi suñ jëlee alalam mu dem jëli ko ndax dajale sa alal ba pare nag jël say gàtt yeew sa gétt mbooloo ñëw bëgg koo jël noonu rek nga bàyyi leen ci day yomb lislaam doxew noonu lislaam dafa fonk alal kon ñu ngi koy ñaanal ak ñeneen ñi mel ni ñoom nga xam ne dañ leen di tooñ ba pare amaana ñu néew doole ci zahir yëf yi xaw a metti ci ñoom yàlla na yàlla way loolu delloo leen ca njaboot ga. ñu ñëw nag ci ahkaamul buyo mooy attey jaay ak jënd suruut ya ca jiitu rek ba ca jiitu mooy ku bëgg di def jaay ak jënd ci diggante ñaari nit dafa am di de zixa mooy alxabul wal ijab daa war a am baat bi wane ne yow da ngay jënd ki lay jaay tamit dafa war a am baat bi wane ne da ngay jaay am jaay ma mu ne la am daa am baat bi wane ne da nga war a jënd am baat bi wane ne da nga war a jaay waaye nit ki waroo fekkum njaayum jàmbur rek nga jël dem wala nit ki tamit moo ko fekk mu yore ak xaalis rek nga jël xaalisam sànni ko benn bagage ne ko jaay naa la lool waaye faaw seexa am ci seexa gi nag du ci wax rek ndax yàlla am na ñoo xam ne mënulu leen ñu mën a wax mooy ñi nga xam ne mënuñoo wax ñoo ne bu boobaa liyaar la ni liyaar yooyu bu boobaa moom mooy seenu àtte buñ ko defee rek xamal ne sàkku nañ ci yow nga jaay leen bu ko defee nga daal leen jaay ak mboolem jumtukaay yu bees yi nga xam ne da ngay toog sa kër def commande dugal sa code dugal sa xaalis mu dem nga toog tuuti benn waaye ñëw ci càkkegam wala otom wala nanga moom indi la bagage bi loolu tamit na am li wane ne da ngay jënd am li wane ne da ngay jaay. ñaareelu mooy ñaar ñiy fas ñaar ñi nga xam ne ñoo seeqi njaay mi mooy kiy jënd ak kiy jaay dañoo bëgg mu ñu doon ay mukallaf ñoo xam ne ni ñi ngi seen xel te li ñuy def tamit xam nañ ko waaye bëgguñu ko nekk gu ndaw ñëw ci sa bitik yoo rek benn somb xaalis bi nga di ko jaay loolu ku koy def sax dañ jàpp ne da ngaa jubari gone ko am fukki at ñëw joxal la 50 000 ne damay jënd ne jaay ma lépp ceeb wala jaay ma lépp diwlin nga yàkkamte ba jaay ko xam nga ne yow ci ak jubari nga nekk ndax kooku xamul dara waroo koo jaay waaye ku mel noonu tamit waroo koo bàyyi tamit ci ab bitik di ko jaayloo ndax bu dul dara sax ku jubadi mën naa ñëw tamit jaar ci kawam daal di jàll. moo tax ñu mel noonu boo leen jaayee ci lislaam dañ koy xaaj ci waat dañ koy daggaat mooy nga jaay ko xam ne nii ënt xelam wala mi ngay xelam waaye gone la xamut xàmmeewut ñu mel noonu kenn du jëflante ak ñoom ci wàllum jënd ak jaay am na ñu ne ah kay mën na noo jëflante ak ñoom ci wàllum jënd ak jaay waaye na doon ay njëg yu suufe lu moo ne jaay ma tàngal 2 dërëm jaay ma suukar 10 dërëm yu mel noonu mën nañ cee jëflante gone gu ndaw
waaye gone gu ndaw nag bu yore fukki junni ñëw jox la ne la jaay ma ay tàngal wala jaay ma nangam nga jaay ko lépp tàngal xam nga ne bi nga koy def sax xam nga ne ci ak jubadi nga ko defee waaye xam nga ne loolu cëru yoon. ñetteel ba mooy li ni fas maanaam li ni jaay dañuy bëgg mu am ñaari taxaw mooy bagage bi ak li nga xam ne moom moo koy moo tax nga jot ca mooy njëg li moo tax li ñu tuddee bayul maadum ñu koy tere mooy jaay loo amut waaye nag bu boobaa bayu salmu da cay génn maanaam am na ci beneen anam boo xam ne lislaam daganal na ci commerçant bi mu jaay loo xam ne ni nekk gut ci ay loxoom waaye nag wutal nañ ko waxtu boo xam ne bu ca àggee mu jox ko mën ngaa dem ci magasin bi ne da ngay jënd ceeb mu ne la ceeb kat amut waaye nag suba ci ngoon dana ñëw nga bàyyi fi sa xaalis bu subaa ci ngoon nga ñëw mu jox la ko loolu boobaa bayol maadum la maanaam li nga jaay amagoo ko waaye bu boobaa nangu boog teg li ñu tuddee bayul ghaib maanaam loo xam ne ni yow ñëwagut te xamoo ndax dana ñëw wala du ñëw wala bu ñëwee ndax dana mel na nga ko bëggee loolu boobaa bëgguñu ko kon dañuy bëgg njëg li mu doon lu am waaye tamit bagage bi tamit mu doon lu am bu fekkee nag teew mënu caa am kenn ku ne la ngay dig sa moroom na doon benn quantité boo xam ne dinañ ko mën a xam waaye nañ ko wutal benn dale amaguma ceeb kat waaye suba ci ngoon ceeb bi dina agsi kon bàyyi fi sa xaalis bi bu subaa ci ngoon ma jox la ceeb bi bépp bagage booy jaay may na la nga jaay ko noonu. ci jaay yi nag dafa am xeetu jaay yoo xam ni lislaam daf koy tere ba ca jiitu rek mooy bayul xis maanaam njaay moo xam ne nii yow mi ko jaay da nga cee dugal ay mbir yoo xam ne ni xam nga ne wuroo koo jaay mooy ngay jaay loo xam ne date bi dafa jeex tàkk nga continuer ko jaay wala léeg-léeg sax mu jaral la nga xoos date bi defaat ci beneen date loolu das koy tere wala nga jaay loo xam ne nii da nga koo rax lu ma ni jaay soow am loo ci rax wala ngay jaay gerte rax ca leneen ay suufa yu ni demee loolu des koy bañ wala sax ngay jaay ginaar goo defar ba pare gaa yi léegi dañuy jël ab pompe dugg ko ci ginaar gi wal ko bu ko walee ginaar gi mën naa toll nu ko neex bu ko defee ki ngay jaay bu gisee jàpp ne ginaar gee toll noonu fekk ne da nga am loo ko sol ba ci ñi nga xam ne dañuy jaay faral di jaay ay xar léegi-léeg xar xam nga ne bu toll am na fu muy toll da nga koo war a rat soo ko ratut diisaayu soow mi day feeñ ci yaram day dem ba xar mi toll nu ko neex bu ko defee waa ji bu ko gisee jàpp ne xar mee toll noonu fekk ne soow mi nekk ci yaram mi war a génn moom nga génnewut su jëndee xar ma yóbbu ko ci kër ga bu ko ratee rek xar ma delluwaat fa mu nekkoon kon bépp produit sax boo xam ne ni da nga koy jox bàyyi ma wala nga koy dugal ci benn mbir ngir yokku taar ba ngir yokku jëmm ja ba man caa nax ni des koy tere ba ci boo demee marché ñiy jaay ay yére léeg-léeg boo duggee ci centre yi dañ koy orné defar ko ba mu rafet def ci ay lampe xeeti lampe yooyu liñ ci jublu mooy mu nax waa ji ndax lampe yi rafet lay doon xam ne bu tegoo ci kaw jiin bi wala mu teg ci kaw mbub mi wala mbaxane wala daalu yi da ngay jàpp ne saa waay lim la jaay baax na waaye boo waxaale ba génn ba ci naaj bi ne boo ko tàllee nekk saa waay lim la jaay dara baaxu ci te boo dépaatee boo demee mu ne la duma ko xàcc te moom ba mu koy def loolu la ci jublu nan xam ne njaay yooyu dafa xaraam nit ki li nga koy jaay da nga ko war a bàyyi yel ak xel boppam ne ko lii dama koy jaay am mu xool làmb ba xam ne baax na xool ay bëtam ba xam ne lii baax na daal di waxaale daal di dagg njëkk waaye nag loo xam ne yow da nga koy nax jaarale ko ci ay lamp yoo taal ak jaarale ko ci ay mbir yoo xam ne nii da nga koy wor ba mu jënd ko bu ko defee bu ñëwee sax bëgg koo xàcc nga daal di lànk loolu ci xis lay dugg te dañ koy tere bokk na ci njaay yi di tere mooy bayu muxtakir maanaam nit ñi am benn produit bu mu soxla yow nga jël produit boobu denc ko wala nga dem jënd ko denc ko bàyyi ba manqué ci koñ bi nga génn ko di yokku njëg li loolu das koy tere ixtikaar dañ koy tere te yenn commerçant yu mag yu bëri nag noonu la ñuy def ba am xaalis waaye nañ xam ne loolu ñuy def das koo tere léegi-léegi ñu ne ñi ngi ci mois de juin ñu ne mois de août kat suukar day manqué nga dem jënd sa 30 tonnes suukar daal koy denc léeg-léeg nit ñëw sax nga ne amut denc ko ba mois de août jot suukar manqué nga waroon koo jaayee 40 000 nga yokk ko ba ci 50 000 wala 55 000 nit ñi nag amuñu pexe lu du ngir jënd ko ñoom dara du leen fekk waaye yow mi ko def nag na nga xam ne am nga ci bàkkaar te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na kuy def ixtikaar bagage am ci magasin bi nga denc ko lànk nga am ko denc ko lànk bañ koo jaay wala nga dem jënd ko ñëw denc ko ci chef dépôt lànk bañ koo jaay di xaar mu manqué nga génne ko yokk prix loolu das koy tere bu fekkoon nag da nga koy denc da ngaa yëg na kat mois de août buñ ca àggee suukar dana manqué nga dem jënd ca 30 tonnes denc bu mois de août jotee suukar manqué nga génn ko jaay ko prix normal loolu bu baax sax da nga ci am bénéfice waaye tamit da nga cay am tiyaaba ndax jàppale nga jàppale nit ñi ci li manqué waaye nag loo xam ne nag da ngaa dégg ñu ne dana manqué tax nga jënd ko stocké ko
nit ñi wër ba sonn amuñu dale ba agsi amut nga génn ko lu doon jar fukki dërëm nga ne ñaar ko nga koy jaayee nit ñi ñàkk pexe di ko jënd ixtikaar la loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy tere. bokk na ci njaay yi ni tere mooy nga jaay loo xam ne yow moomu googu ci benn anam comme tey kaay ma jaay la jën ana jën yi nga ne ma nga ca géej ga loolu jaay moom dafa xaram wala kaay ma jaay la sama fas wi ana fas wi nga ne fas ko dafa rëcc mën naa bu ngoonee mu ñëw wala kaay ma jaay la xëti bi nga ana xëti bi nga ne dafa gàddaayu bañ nga ba ne daa gàddaayu lu gàddaayu te amul xel moom mën naa ñëw waaye tamit mën naa bay ñëw mën naa dal ci ay loxo kon loolu des koy tere dañu bëgg li ngay jaay mu doon loo xam ne waa ji mën na cee teg bëtam wala nga jox ko benn dale bu wóor boo xam ne nii suba ci ngoon dana ci mën a jël si waaye kaay ma jaay la jën ana jën yi nga ne ko mi ngi ci ndox mi loolu bu boobaa des koy tere ndax xamoo boo demee géej ndax di nga am jën wala doo am jën bi mu bëgg tamit ndax boo àggee da nga ko fa fekk wala déet loolu boobaa kon ay jàppante mën naa am ci seen biir te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan tere. bokk na ci liñ tere mooy nga jaay nit ki loo xam ne nii lu dagal la waaye yow xam nga ne daf koy jëfandikoo ci anam bu xaraam kon boobaa waroo koo jaay comme ngay jaay raisin am na ñoo xam ne raisin leen jël nal ko def ci seen produit mu doon sàngara xam nga raisin lekk ko dagan na jaay ko dagan waaye bu nag bu fekkee nag ki nga koy jaay xam nga ne daf koy ki koy jënd xam nga ne daf koy def sàngara di ko naan wala di ko jaay yow bu boobaa amoo droit jaay de moom nga fekk ñaar ñuy xeex kenn ka daw wutal ci yow ne la jaay ma paaka gaaw jaay ma paaka nga gis ko amaan na coono bi nga ko wër nga xam ne kii dee xeex nga yëkkati paaka jaay ko loolu daganut wala koo xam ne chaque jour mu ñëw jënd ci yow almet te xam nga ne almet bii muy jëndee ci yow daf koy tuxe loolu booba amoo droit jaay ko waaye nag l'islam tamit nag digalul tamit nga koy luñutu nag waa ji saa yu ñëwee jënd soob rasee jaay ko mu dem saa yu ñëwee jënd almet sa yoon nekkul ci almet gi fu mu koy jëfandikoo wala taja sa suuf bàyyi ko mu dem waaye nag soo doxee bis nag ba am ci lu la wóor yaa ci teg sa bët wala nga am xibaar bu leer na waa ji kat lii muy jëndee ci yow da koy mooy yàlla kon bu boobaa deesoo ko jaayee da nga koy bàyyi ndax boo ko jaayee yaa ngi dugg ci li suñu borom waxoon ne bu leen dimbalantee ci lu bon waaye dee leen dimbalantee ci lu baax. bokk na ci xeetu njaay mi nga xam ne des koy tere mooy nit ki dem jaay loo xam ni nekkagul ci ay loxoom demaat ca marché ba bëgg koo jënd loolu nag dafa tasaaroo lool su ma juumul moom lañ tuddee rangu bu dee juuma ci kàddu gi ñi ci ëpp ci buntu marché bi dañuy taxaw sëñ bi loo ngay jënd nga ne télé ban nga ne LED laa jënd ñu ne LED kat 75 000 la toog a xaar te fekk ne moom bi mu waxaale yow ak bi mu jël xaalis bi yëpp moom amul télé ay loxo yi neen ko sa la yore day jël 75 000 yooyu dugg ci marché bi dem jënd télé ñëw jox la xeetu njaay boobu tamit dañ koo tere li tax ñu tere ko mooy boo jëlee xaalis boo xaale ba pare waa ji toog di la xaar nga dem dugg ne da nga jëndi télé boo àggee ñett mën na la faa fekk mën ngaa àgg 75 000 léegi télé bi jëratu ko léegi télé bi mi ngi jar 100 000 ndax kon yow mën nga caa teg sa 25 000 wala nga àgg fekk njëgg télé bi daal di wàññeeku ba doon 50 000 25 000 yi ndax boo àggee da nga koy delloo wala déet wala nga àgg far télé bi jar 75 000 kon ab coono nga ci mu jaam kon ñett yooyu moo la ciy xaar mën ngaa ñëw fekk prix bi yokk mënoo demaat daan ko indi mën ngaa dem fekk prix bi wàcc la ca des ci xaalis da nga ko war a delloo waaye est-ce que di nga ko delloo mën ngaa àgg fekk prix bi xaalis bi la waay jox moom la télé bi jar kon ba ab coono nga cay am kon loolu das koy tere waaye tere bi sax gën naa kawe yéen bi sa lancement daf daan tere ñiy dogaale nit ñi ci marché bi dañu bëgg am marché bu ñu ko sampee nit ñëpp dugg ca biir kenn ku ne lay sa wërsëg nga am ko waaye bëgguñu nga am sa place ci biir tëj ko bu pare di génn di dogaale jëndkat yi rawatina nag nga leen di jaay loo xam ne yow nekkagul ci say loxo loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy tere. bokk na tamit ci xeetu jaay yi nga xam ne dañ koy tere wala mbir yi ni tere ci jaay mooy waat ak giñ am na ñoo xam ne jàpp na ne li ñuy jaay fekk waatuñu fekk giñ ñu rek du jar billahi laa ko jënde billahi yokkal ma jaay billahi rek leen di wax di dem loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy tere sam jaay daal la ngi nii waa ji jënd mi ngi nii kaay ma jaay la waxaale leen su ngeen juboo baax na su ngeen juboo du baax na waaye nag wax dëgg yàlla nag dañuy tere nit ki di jaay di ci boole ay giñ di ci boole ak waat yu métte te léegi-léegi sax nag amaana la muy waat mbir ma demewul noonu bokk na ci jaay yi ni tere mooy nga fekk nit kuy jaay di waxaale njaay mu noppeegut nga jaay ci kawam mi ngi waxaale naan 50 000 nga ne ko ñëw ma jaay la 45 000 mu dagg njaayum kay ñëw ci sam njaay loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy tere dañuy bëgg mook ngoro ci kaw ngoro jaamu ñooyam dañuy bëgg kii waxaale nga bàyyi ko mu waxaale pare bu fekkee jubóog nag ki waxaale baax na bu fekkee jubóog nga doog kaa wax sëñ bi kaay waaye fekk kuy waxaale
ne 50 000 laaj man nga ne ko kaay ma jaay la ko 45 000 wala 40 000 nga dagg njaayam jàmbur sos ci sam njaay loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy tere yaan yàlla dafa dig ak topp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh